jeuf baba dalaw mom mo duggu ci nonu yakarna ni buñ ci joge pap sek bu ekiri ne bu gi mom mo wara tous mom lañuy wajjal nonu pour nous tous waye dal li xamni mom lañuy wax tay aussi moy kiñu tuddé lambe ji koku dafa bok ci akhlu lambe di dundal lambe di ku nga xamanteni ni dimanche bu ne bu yëkëté way rek mër mi yaramam dina daw amateur bi yaramam dina daw téléspectateur bi dakar lo bi yaramam dina daw duddu yakati waru ñu xaar baga xamni meunatul dara wala joge na fi ñu sok ko rendre hommage man dama contre nonu hommage à tout poste manam de nga ba paré ñu lay rendre hommage d'accorduma ci nonu nit bu bokké ci mbir di ca def ñakam di ca def dolem di ca def mën mënam ak xam xamam loolu mu bok na ca yëngu war nañu diko demel diko ci bu ñu dund war nit ñi ne kat limi def saf nañu neex nañu tey ak nañu ko ba deug la ci andum loolu wax deug la le dudu fi la taxawon jangale fi jangale bu am solo dama na way ko ci wolof yi na ngeen gor gor lu ci li ngeen di def sino serer di len ma sa nangul amb ji nangul wuñu ko way nak am nañ ci place bu roy ta lol bam koy wax mom taxul ndax mom fu dem way ta mokal na ta fu way ñu deglu ko way tay lamb ji mëna to wax ko babu fa mag mayen def kon no lay wone nit la ko xamanteni monument la ci lamb dudu beet ku gore la xaliss ko bolé kenn beet lima gëna neex ci mom fumu deg ñaar ñu xulo dana leen jibole ci biti suñ bamé dana leen jema jibole publiquement bu ko defé kenn du mëna bañ kon na ku mel nonu ci bay waram ci lamb jandum koku ñu ko ñu ko ko amamul genn aduna mo gëna rafet jandum nonu deug la pat sek bi mëna do ak rilé bu gi moy tous non